waajtaayu koor ak xuratul ayni bu sëriñ Suhaybu di téere boo xam ne sëriñ Suhaybu moo ko bind. bismillah. fii sëriñ bi mu ngi wax woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko tëttalewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. fii sëriñ bi mu ngi wax ne koor nag moo di yéene wax ci sam xel ne fas na ma yéene wooru faratay weer wi ngir yàlla, ak bàyyi lekk ak naan ak booloo jëkk fajar ba jant so. fii sëriñ bi mu ngi wax naan koor mi ngi waree ci nit ki ànd kum xelam te amuk wér, tey ku ñu togg jëf, te bañ a nekk su dox bu ñuy saña wàññi julli. bu dee jigéen mu dolli ca bañ a woor dereeti mbërëg wala dereeti wasin. fii sëriñ bi mu ngi wax naan yéeney koor nag sa ñees na ko defee benn yoon ca guddi gu njëkk ga, sa ñees na beral bis bu ne yéeney bokk. fii sëriñ bi mu ngi wax naan am wàccu akum ngàll lu ca génn te boroom tayu ko te mën koo yàbbi te dara du ca jàll, kon du yàqu koor. bu ñëwee ba ca boli ga te delluwaat nag dana yàqu koor. fii sëriñ bi mu ngi naan am ngalaxndiku akum soroxndiku moom it lu ca agsi ba ca boli ga bu ko wonnee dana yàqu koor. ay lor nag maanaam tëflit aki larax bu baree yàbbi ko mooy gën, waaye wan ko it du yàqu koor. fii sëñ bi nee na sib nañu nag góor gu wóor di neefi ay jigéen itam naka noonu, ak di leen xalaat ak di wax waxi larax ak jëfi caaxaan. fii sëriñ bi mu ngi wax ne kuy nampal nag bu ragalee lori doom ja war naa dog, waaye dana ko fay te dana joxe genn wàllu àndaar bis bu ne. ku ëmb itam bu ragalee lori ëmb ba war naa dog, waaye da koy fay rekk. ku màggat nag ba àttanul koor sañ na koo bàyyi tey joxe genn wàllu àndaar bis bu ne.